Nations Unies yal na ko ci yàlla may ndam ñun loolu lañ koy ñaanal ndam kese lañ ko ci ñaanal. da nga gis moom ba léegi gis ñu ko Macky Sall bindoo daa bëgg nekk candidat ONU mooy yéen rek yéen a koy wax ah. dégguma amul fenn fuy confirmer Macky Sall daa bëgg nekk candidat ci ONU. non waaye yow xanaa doo xool waaye yow boo gumbaa sax da ngay dégg non mais attends non boo gumbaa da ngay dégg yaa ngi dégg boo déggul da ngay gis nañu arrêté Macky Sall africain yi européens yi international yi ñoo ko bëgg lan la ñu waxoon ci moo kii bi mu doon wax démb waay ndaje bu mu demoon démb dañoo du si mës a jëm waaw Marrakech dañu waxoon du si mës a jël parole parce que respecté wuñ ko ba mu ñëwee kan lañ jox parole du moom dañu rafetoo ak Macky Sall jàmm rek la yéene Sénégal te ndam rek la yéene Sénégal fi mu nekk noonu xolam mu ngi Sénégal te lépp lu Sénégal nar a ñàkk moom jaral na Sénégal am ko te bokkul ak ñoom pouvoir ñoom xam nañ ne Macky Sall da leen a sauver ñoom ñu gouverner kon Macky Sall ñoom xam nañu bu bëggee ñëw Sénégal day ñëw les cokoto yi nag ñoo naan warul ñëw Sénégal mais Macky Sall nga ne Pastef jàppale Macky Sall ci candidature waa yaakaaruma ko sax nag parce que kii taxaw ne moo rey say doomu réew yaakaaruma ñu jàppale ko waaye nag ñi rey seen doomu réew xam nañ leen waaye man loolu tuuti naa pour wax ko ndax damaa bëgg a tabaskee sama kër waaye ku woote combat mortel ku dee sa yaay juraat yaa tëddee woo mais attends dañ ko nañ xool Mansour Faye ndax waa APR yéen dem ngeen seet ci Mansour Faye ñoo ngi koy seeti mu ngi ci jàmm mu ngi ci salaam biñ ko sampalee caution dafa ne du laal caution ma mayaat leen loolu yéen ñi waxoon dafa caution nanguwut a cautionné moom Mansour Faye parce que toppee wuñ ko dara toppee wuñ ko mais dégg naa da nga teenee bu 5 milliards boo xam ne Macky Sall non loolu dëgg ay fausses information la gis nga bu ñu jàppee waa APR yenn ci waa Pastef ñëw di jël fausses information nekkul dëgg c'est pas vrai joxewul dara mu leer ma man nañ te bu joxe woon damay taxaw wax ko mais joxewul dara moom Mansour Faye parce que deful dara aussi lan la def deful dara Covid bi non mais ana dossier bi nañ ko teg lu tax jugé wuñ ko lu tax ñu bëgg koo jàpp yóbbu ko deful dara kon lan lay def kon nga bës waaw mais règlement de compte politique la règlement de compte la ñuy dund jamono ji ci réew mi ñun waa APR ñëpp ay sàcc lañ dañuy jàpp tëj ñu te amuñu benn preuve luy kaa bi loolu kese la du leneen moo wax yoon moo def loolu yoon non waay ku yor yoon nag bàyyi ma dem balaa yoon di ma woo ku yor yoon kan moo fi taxawoon ne procureur su ma nee na woo diw day woo diw mais nañu waxante dëgg kan moo taxaw ensemble dama leen di effacer yéen ñëpp mais nañu arrêté nag Sonko moo jàpp ci Mansour Faye